asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu tey ñu ngi ci benn koñ boo xam ne ñu ngi naan Mbour ñu ngi ñëw fii nga xam ne mooy Mbour fekk fi si naanaan lu mag buñ naan Matar Diabou la borom Mbour borom ambiance Matar tey nag waa Loof ay Sarasul Ballago Seck TV def seen première sortie ne duñ ko jagleel kenn dañ koy jagleel ki nga xam ne mooy Matar Diabou la ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna Pape Seck tey li nga def tey dama see kontaan trop ndax yaakaar naa ni tey seen bu toll nii tey muy Loof Aïssa Ballago Seck TV bu defee déplacement jógee ba Dakar ñëw ba Mbour tey seesi Matar Diabou la borom Mbour loolu dina ma neex trop maa ngi nuyu àdduna nag di nuyu ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di nuyu nag samay waajur surtout sama waajur bu góor bi génne àdduna di ko ñaanal yàlla na ko sunu borom yërëm te xaare ko àjjana sama waajur bu jigéen di ko ñaanal tamit yàlla boo ko fi mu am wér ak gudd fan di ñaanal tamit samay ménagère surtout Tafa Kara ak Weuz maa ngi leen di ñaanal parce que bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu daal di gërëm tamit samay segg ñoo xamante ni dañoo nekk ci man muy Lay Zora ak Omar Souley Thior maa ngi leen di bëggee ñëpp ku ma su ma limee rek damay juum maa ngi leen di bëggee di leen nuyu surtout tamit di nuyu waa Mbour parce que nu ma mënti mel rek waa Mbour la waaye Pape Seck namoon naa la nag yaa ngi si jàmm bu baax. dégg naa Matar bu ko weesoo Mbour xam nañ ne bëri na ay grand lion yu fi nekk ñu gis ne Mbour léegi koo tudd Matar Diabou la lay tudd yow lion yi nekk ci dëkk bi ban relation ngeen am foo lion yi nga xam ne parce que gis nañ ne ambiance bi bëri na te aussi tamit gis nañ ne tamit tendance bi bëri na mais Matar yow gis nañ ne foo wootee day fees del sa programme booy dañ koy yàkkamti loolu secret boobu lan la. waaw Pape Seck loolu sant yàlla rek parce que Matar Diabou la xale la jeune talent la ndax yaakaar naa ne maa mujjee dugg si aaru simb te yaakaar naa ne ba ma si duggee ba tey jublu ma si lenn lu dul defar ndax tey damay toog tey di seetaan simb ma xam ne ñii kat carrément Matar Diabou la ñuy simb te loolu dafa neex barki yonent bi ndaxte simb dama ko jëlee foo xamante ni dafa nekkoon temps bu garaaw mel ni ko temps boo xamante ni àdduna ñëpp ko bëgg ñu nekk nag ci aar boo xamante ni muy aaru simb aaru noobul la barki yonent bi parce que tey di ñaan tamit ñu wàcc autorisation yi parce que simbkat yi tamit soxla nañu loolu ngay simb di am autorisation dafa neex parce que ñun instant bi ñu ngi simb si risque parce que dañuy simb di làkkatu sax amuñu autorisation parce que aar bi ñu nekk nii nekkul lu bon ñun tey culture la ñuy def te simb dafa bokk si Sénégal parce que kuy dajale ay 100 personnes 1000 personnes di leen dajal di leen bëggal di leen reetaanloo loolu tamit sant yàlla rek bu baax man tey damay sant yàlla bu baax ndax tey su ma demee ba àdduna ñëpp xam ma si aaru simb lañ ma xamee man Matar Diabou la borom Mbour te wax dëgg fa neex yàlla jublu ma si lu bon jublu ma si lu ñaaw lu dul kafre ambiance wallaahi man nag moom damay sant yàlla bu baax parce que grand yooyu nekk Mbour maa ngi leen di nuyu bu baax di leen béggee surtout Madié Wade mi nga xamante ni moo def si man aaru simb maa ngi koy nuyu grand Pape Boy maa ngi lay nuyu Cheikh Gueye sama xarit bi sama mag maa ngi lay nuyu Fallou Ngom maa ngi lay béggee bu baax a baax Iskoba papa maa ngi leen di nuyu bu baax su ma limee rek damay juum Aliou Ngak di nuyu tamit Amadou Dem ak Samba Dem mi nga xamante ni ñoo tax may fecc surtout loolu maa ngi leen nuyu bu baax a baax mais tellement moom tey moom damaa kontaan si déplacement bi nga def tey ñëw sesama. waaw boo seetloo tey Matar gis nañu ne tamit ambiance bi ngay def wute nag gars yi ambiance bi ñuy def parce que ñun damay gis ne gars yi saa bu ñuy lire say essais yi ambiance rek la ñuy gis te Matar ambiance lay wootee te gis nañ ne tamit sa programme da ngay àndandoo ak sa gars yi da ngeen di maanaam chorégraphie day àndandoo liggéey boobu noonu lan la yow te doo di nelaw wala chaque jour yaa ngi ci activité yi. waaw Pape Seck yaakaar naa ni lépp rek liggéey la wax dëgg fa neex yàlla parce que man su ma toogee maa ngi dugg si YouTube bi di xool surtout Samba Diarra maa ngi koy xool parce que man soo xoolee samay xeetu ambiance yu bëri si Samba Diarra laay xool ak yeneen daanaan yoo xamante ni ñu ngi def ambiance yu neex tamit sama waykat bi nga xamante ni muy Papa Ndiaga borom Dakar moom it day toog naa ma Matar damaa bëgg ñu créer lii ak alaaji mi nga xamante ni tamit moo may tëggal maa ngi koy nuyu alaaji maa ngi lay nuyu yow ñoom yoroo gaa yëpp waa groupe bi maa ngi leen di bëggee di leen nuyu bu baax yéen tamit bu affaire yi neexee yéen la sama waa groupe boobu noonu ñi nga xamante ni luñ tëgg mu neex maa ngi leen di bëggee di leen nuyu mais affaire yi moom liggéey la rek tey damay toog dajale samay gaa ne leen gaa yi lii kat rafet na kaa lañ def lii ak lii léeg-léeg tamit Lay Zora wala Omar wala Souley kenn xool benn affaire bu rafet na ma Matar lii buñ ko monté def ko day nice ma ne leen waaw loolu bi nga defee tamit day nice léeg-léeg papa mi tamit nga xamante ni ndeysaan daf may wayal day ñu ne ma lii nii damaa bëgg ñu liggéey ko te dañ koy liggéey tamit mu réussir yaakaar naa ne affaire yi moom dañ koy liggéey rek daanaka moo tax muy nice loolu tamit. ñu gis tamit sax sa diggante ak xale yu jigéen yi damay gis tamit ñoom it dañuy salaan say son lu bari di ko dugal ci seen statut yi loolu tamit gis naa ne motivation la boo xam ne tamit loolu
fi nga dem ci aar mën nañ ne instant bi nii loolu jafe na parce que gis nañ fi ay simbkat yu bari yoo xam ne ñoom méthode bi ngay demee ñoom demee méthode boobu noonu te aussi yow loolu sa relation ak xale yu jigéen ñi lan la parce que Matar xale yu jigéen ñi dañ lay topp de loolu moom man dama koy gis xale yu jigéen ñi moom man su may xoolee say esthétique ñi ngay dugal ñoom ñëpp dañ lay topp même am na ñoo xam ne sax xam naa leen mais damay gis dañuy esthétique say son après di def comme say geste ni ñu koy defee ak yooyu noonu loolu tamit sa relation xale yu jigéen lan la. waaw Pape Sini loolu maanaam li nga àdduna boo fi nekkee da ngay oyof wàcce sa bopp man Matar Diabou la yaakaar naa ni rëyuma ku ma romb dama lay jël def la ni sama bopp ndaxte xale jigéen ñi moom wax dëgg fa neex yàlla booy def lu neex kenn mënatu leen a nax nit ñi moom lu neex moom boo ko defee moom ñëpp a koy challenge ndax yaakaar naa ne man moom xale jigéen ñi ñooy sama xarit ñooy sama fans tamit ñoo may yokk courage ñoo may yokk jom wax dëgg fa neex yàlla man nee naa la su ma sangoo ba romb la doo ma foog simbakat baat ko yonente bi yàlla def na si man loolu bëgg naa sama bopp macha allah saa bu may génn damay sang ba set solu rafet génn daal di dem te du ma wër si dëkk bi tamit di taxawaalu di cambar wala li yëg laa wax dëgg fa neex yàlla xale jigéen tamit aw ma seen fay ndax lu ma mënti mel tamit ñoom la ñoo ma yokk courage ñoo ma yokk jom ñoo ma yokk fit wax dëgg fa neex yàlla àdduna moom boo wàccee sa bopp ñëpp bëgg la mais boo réyee kenn du la bëgg yaakaar naa ne nag loolu la quoi. Matar tey ci programme bi tey lan lañ mën a xaar ci programme bi nga xam ne tey ji taxawal ko simb la ni fekk gis xool tey wala tey ambiance moo fi man parce que xam naa ne tey moom man ambiance laa soxla te xam naa ne ambiance boobu ñu soxla di ñu ko may ba mu bëri doole tey lan lañ mën a xaar ci bis bi tey. waaw yaakaar naa ne tey moom incha allah dinaa la may tuuti cosaan ñemal la tuuti simb ndax yaakaar naa ne Matar moom côté bu ne la mënee tey soo ma woowee si simb damaa mën a simb soo ma woowee si ambiance moom yaakaar naa ne moom ambiance man maay borom wax dëgg fa neex yàlla tey moom bu ngeen ñëwee tey Mbour may simb koñ manko Mbour coose es kon yaakaar naa ne tey bu ngeen ñëwee tey di ngeen seen tey affaire yu neex ndax yaakaar naa ne ñu ngi si biir programme bi toog nii di waxtaan wax dëgg fa neex yàlla tey moom papa mi moo yor tey programme bi tey moom papa xaw ma nag tey lan lay indi nag moom mais moom lu mu indi lu ne rek ma fekk ko si waaw bu soobee yàlla. papa mel ni ne tey tamit aussi gars yi ñu ngi xaar ambiance bu garaaw ci biir simb si tey ji tamit lan nga nar a indil gars yi tey ci programme bi parce que Matar mu ngi koy wax ne yow yéen ñaar ay doomu ndey ngeen mën nañ ne bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo te aussi tamit xam naa ne yow li ngay def mën nga ko parce que man tamit dama leen di suivre lan ngay xaar tey lan la ñuy xaar tey ci programme bi tey. frère ñu ngi nuyoo bu baax a baax ñu ngi nuyu àdduna di nuyu bépp doomi Mbour di nuyu bépp doomi Dakar ndax parce que Matar Diabou la léppam kumpa la incha allah rabbi léppam kumpa la nañ bàyyi ba ci kanam tuuti rek lépp dina rafet incha allah rabbi yéen tey di ngeen bëgg di ngeen kontaan incha allah rabbi fi yàlla bàyyee. pour wàllum Matar moom na góorgóorlu gëm boppam rek te moytu lu bëree bëri ci boppam barki Serigne Fallou dañ koy seen feneen ak feneen aar nag moo demee nii du jékki-jékki rek ñëw day jékki-jékki rek wasin du dëgg mais yàlla baax na lépp dina naaj incha allah rabbi. waaw mën nañ ne Matar sax moom mu ngi ci kaw parce que Matar instant bi doo tudd benn simbkat Sénégal te doo ko tudd parce que loolu noonu xanaa nit nga am looy natable mais Matar fi mu toll nii Mataru àdduna la du Mataru Mbour kese parce que instant bi ñoom ñoo naan Matar. loolu tamit yow loolu nan ngeen ko ciy ñaaxee ci digganteem ak grand yi nga xam ne tamit ñu ngi nekk nag ñoom. parce que aaru simb dafa yaatu père femme bi ngay wax noonu moo kooku suñu grand la comprendre nga. man dama bëgg rek maanaam budul dara ñoom ñu bëggante ndax parce que nit dina ñëw ci yow di am lu muy incarné pour sa diggante ak moom fekk na loolu amul comprendre nga mais aar dafa yaatu te dañoo war a mën a booloo xam naa sax mënta nekk faaw am ñii di def fii ñii di def fii mais ku ci nekk rek fa nga toog sa gët yow xamal ni man dama am fulla ji nag na jiitoo ci yow ba pare man ku amul fulla duma ànd ak moom waaw wayal naa ku ne. mais moom suma nit la moo ma tax a jóge Dakar ba Mbour muy nice en tout cas daal li ma koy xamal mooy dina nice lépp loo gis. mi commencé wañ boo gis ci benn lay commencé lépp dina baax. nii la ko doon waxee te noonu lay demee incha allah rabbi. doguma la sax da ngaa wax si sama digganteeg père femme mu doon loo xamante ni dama si sawar a wax ndaxte père femme maa ngi koy nuyu à passage borom Kaolack nangaan nee naa la père femme tey def na si man loo xamante ni sax ndeysaan. fu ma toog dama koy wax barki yonent bi man père femme mooy sama gaynde barki yonent bi dafa mën a simb pire père femme tey moo tax tey lu bari ma koy def si aar maa ngi koy nuyu borom Kaolack sama mag sama xarit père femme maa ngi lay bëggee di la nuyu di la ñaanal tamit jàmm ak salaam man moom am naa spécial simbkat muy père femme borom Kaolack nangaan maa ngi lay bëggee di la nuyu.
Matar tey lan ngay tëjee ak Love Aïssa Rassoul Ballago Seck tey jii fekk si biñ la fekk fii si Mbour Coose tey jii ñan ngay gërëm ñan ngay sant ak say àndandoo ñi nga xam ne tey jii ñu tëjee ko nga xam ne dañuy xaar li nga xam ne nag tey jii mooy daj dëpp gi mooy ambiance bi parce que instant bi xam naa ne gars yi yàkkamte nañ ambiance bi. waaw man daal damay sant yàlla bu baax waa Love Aïssa Rassoul Ballago Seck TV maa ngi leen di bëggee di kontaan si yéen di nuyu sama cameraman maa ngi koy bëggee waaw Maodo maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax waaw di leen wax nag kontaan naa tey nag simb si tey am na ay surprise yoo xamante ni ay affaires yu garaaw mu ngi ci biir ndax yaakaar naa ne tey moom bu leen mayee toog jël leen lépp bu leen bàyyi dara ndax xam naa ne xale yu Mbuur yëpp dinañ sangu ba set sañse lu rafet daal di génn ñu toog kafre ambiance bëggal leen tey moom am na lu bees lu ma génne loo xamante ni ci biir lay doon. kon ñun ñoo koy am ñun daal ñoo koy am tey ñun ñoo koy am exclusif ah waaw kon loolu dee na waaw Matar kon tamit di la jox sa wàccuwaay rek di tamit kontaan di ñëw ci yow parce que yow it roy waay nga gis nañ ne tamit duggoo ci yoo xam ne mooy loolu parce que ñun buñ gisee simbkat buy simb ñun dafa am lu ñuy xool ci yow du rien que li ñu jógee dëgg jëlee Tëngéej mooy ñëw fi nii rek pour ambiance non non dafa am lu ñuy xool ci nit ak performance bi muy def mais gëm nañ ne yaa ngi ci kaw te loolu lancé boobu tamit lañ lay ñaanal nga nekk ci ba ñu lay dégg fépp fe gaay àgg nga àgg fa borom baax nga te aussi tamit bëgg nga li ngay def te ñun ku bëgg aar am niveau parce que du site bi du n'importe qui lay seeti mais da ngaa prouvé ba àgg bi nga àgg moo tax tey site bi ñëw di la seet si kon tamit aussi ñu ngi rafetlu ànd bi di ñaan tamit aussi li nga bëgg ci aar yàlla defal la ko yàlla booleel ak say gaynde say segg ak xaw ma nu ngeen koy waxee noonu ak waykat yeeg ñoom ñëpp yàlla suturaal la kon li ci des ñu ngi xaar programme bi jàll ci jàmm bu soobee. léegi taw yeeg caat yi ku gañe yaa ngi fii kuy caat neel wooy kuy sa taw papa neel wooy tey mu neex de barki Serigne Bamba sa jale wale may mba yo padama I can see you
aduna ko mën a jooy lay sara aduna ko mën a jooy et tàcc leen loxo yi tàcc leen waaw na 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 yow yaay daal di wàcce si musique daal di simbu cosaan tuuti ndax nag boo nee simbu ñu wàccee ko tax ñuy wax du dëgg simbu ñaay gaynde njaay borom di njaay yàlla di yaay borom njaay rëmbam be sama be njaay brode wayal
tàkk na yàq yay baba njaay ma mataari may njaay bindi rëbb la sàllooy ma penda gante njaay ma cacala lambaay ma diggéen seen ma xarek de meel yow yaa di sama ndaabo gaa jaleet ba tàkk na mi daaw taw ci yaay taw ci baay Cheikh Diouf yàlla naa la sa doom jee la min joom yamar jaale naa la maa joor aji ma nga ñam ño ño suñu jooy simbu moo ñu jaay la suñu tiisi simbu moo ñu tiisal saa waay gis nga ni mu waafee ku ci gën a bëgg Sëriñ Saliou Bàcce ma borom ñu doon doon jàpp ndal xabaar borom la gën a jokkal borom daal la jokkal borom daal la xuraan nani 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 xam naa li nga doon du yow du man yàlla du yow du man yàlla na waay ma doon du yow du man yàlla Ngabas ngabas waxale ngabas ngabas dayne doroxati darni teralal say gan teralal say gan waaw dajale ko mu fecc waay may la ko loxo waaw waaw yow la ñu di bi Omar bul Xattaab Omar ñëw naay yow de yaay borom kër Mbay Faale kaddu yi ñaaw ki sama der ba suma la rombe di jilale nga may reedi fëlli yàlla may xolu njëgale
ramal marangende ko xote ndampa yàlla ji yow Njaay man Njaay te ndampa du laal moromu daaboom mujje sul saka ji kum salaamaaleykum yerbat ramal marangende nay riiraay foo tollu nay riir na noppi di riir foo tollu nay riir na noppi di riir ku bëgg Sëriñ Babacar Si Maalik tàccu Moomar na noppi di riir foo tollu nay riir xam sama daabo xam sama daabo xamaa la xam ngay na Njaay xamaa la xam yow gaay yow gaay yow gaay ramal marangende dana gum dana sorey ramal marangende accu mo nga ñam toroxote ndamba yàlla ji toroxote ndamba yàlla ji raara sama daabaw ay boy nongo mu yaay mareetu faal ku deena gaynde toroxote gaynde toroxote darney teralal say gan sama gan say gan teralal say gan waaw arabtul wara sarxan wa xarman warara xadli badal mansuusi fi zaaxiril wara isa sama xalak waani yawman ilal ula yakunun imaman fil wara wal wara wal wara wax leen mbay si mbay si mbay ay Tijaan lañu Tijaan jubal yëngu Alaaji Maalik jàng bëri na Alaaji Maalik jàng bëri na Babacar Baba dama bëgg na leer rek xaaral Tijaan bismillahi ma daare way wi ci barke Sénégal ana ki ñu daan ñaanal wax leen ne ana ki ñu daan ñaanal wax leen ne sant la war yaa ñu jàllo ma ñëw sama fanaan lañ fi gexe Allah dal Allah buur bi day mat jaam Allah dal Yàlla buur bi dana mat jaam ki muñ la ko dal Yàlla wan ko mbadu jox
Madano Mbay Jabu lay sa baay ba mën na ñaare sa yaay di fa liggéey sa kër baay bu ki bëgg Sëriñ Saliou tàccul ma Matar Jabu Madaro Madare Madaro keroog ma ñu la dangi la gër indi la ci gër seetlu naa ni boobu ba léegi ma daw bëgg naa sa yu gis ma si sa waar Matar Gaañu gi ba surte la moo dàkk lem bul diglu gi ñëw na la bàyyi ma kooku am noon la mbëggeel capitaine bara man de commando la ana loxo yi ma donne ma do ko se ki ko bëgg man de ko na ko non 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 kër gi benn sër fi ne ma koy dakk jàlla ma jaata njaay léegi damay ma gi sëy bi ko jere doon ñaara kon yi dama fere jame lool sa jëkkër ba ko yore de ko xale waay dooro Bamba yaa ñuy moom suñuy dund ak suñuy dee yëpp yaa ñuy moom Mam Bamba yaa ñuy moom Alaaji dama bëgg ñu xam ne Simbu cosaani maam la moom la fi ñoom moom bàyyi woon ay temps bool yow boo daan Simbu barki Serigne Saliou Mbacke ku nga xam ne ni Simbu cosaan lañ woote te Matar Diabou la nee na ñëpp dañoo yaakaar ne Matar Diabou la ambiance moo ko tax a jug di loolu Matar Diabou la nee na tey di ngeen gis Simbu ndax parce que dafa am ay gan tey ñu déggee ba Dakar ñëw seetaan si ko du dëgg léegi nag dama bëgg ñu cosaan rek
dégg nga xam naa sa yéen xam naa sa borom yow ma daar de la waaw naa naa na ngeen xam naa sa yéen xam naa sa borom yow ma daar de la waaw naa naa na ngeen
Malick neen wooy dama bëgg képp ku sa xol neex nga tàcc sa ñaari loxo ma xool ok aja dëgg la parce que àdduna ku ne xam na ne simb amul dara dañuy jàppalante rek ñun ñëpp si suñu biir barki Serigne Saliou Matar dama koy tëggal 4 jours simb barki Seexul Xadim du ma fay te pourtant saa bu ma woowee damay déplacé wu ñëw xam nga li tax ñun lépp luñ mënti am suñu kur àdduna mënuñoo xeeb dara ci aar ay xale sax buñ ñu woowee dañoo war a jóg ndax ba ñuy door fa lañ tàmbalee fu ñu mënti dem ak fu ñu mënti toll fu ñu mënti dégg rek bu ñu xeeb dara ndax waññi boo gis ci benn la tàmbalee. doomi taw ci yaay taw ci baay si jur ñaari naa la saram jee la mi jur yabal jaar ni naa la ma jaar di ku jaar yaay ni ma yaay jaane ko magi njaay góor nga lay jëlaat musulo ko ko yéene ku fi dee ñoon sama ay ba jaay lo di jaay ayo isa andang waa këram toog dina jooy ndeysaan baaxam nga ci ndam jéggalam jéggalam kon ngay xaar jël sa xalaat ak yéene moom bari na mbax si nit ñi moom laa baleel dina xool luy duure ak sama morom Matar jabul sa talaata jee Matar ku si taatele Matar jabul di nga gis lu xew Amérique Matar jabul la xam ne jàmm mooy li baax du leneen lu dul moom Sénégal réew jàmm la ay waaye nani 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 ma ñëw ay ma yaay gaynde gi nam gaynde na xumbay ni xumbay ay waay nisan nisan yow mi dëkk ci biir suuf soo demee neel ma mbay jabul la doom ja màgg naa ma nga mbuur géej gi sembul wuy baay ay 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 ngay nelaw mbay jabul la girib sambaloo di jooy ñàkk yaay di jooy girib moo sambaloo di jooy Matar jabul may
Mbay Jabula la ñuy jooy te noppeeku ñu Matar Jabula ay waaye ma ñëw léegi nag ba suba jàmm ñibbi leen am na jamono day gàmm yi ba suba jàmm si bopp.